li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julit yi, bokki taalibe yi, bokk yi jàkkaarloog noonu duñu seetaan fu ñu mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. ndigal bàyyi ko waat na ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yal na fi yàgg lool te ànd ko wér jëm si ci mboolem jullit yépp ak taalibe yépp. mu fab ndigal loolu nag teg ko ci loxol Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne moo àndandoo ak waa rabitatul quraaniya bi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu njàngum alquran fii ci Touba ak li ko wër lépp. muy ndigal lu bàyyi ko ci aw làmmiñam jaar si ci ñoom jëm ci bokki jullit yépp. loolu moo tax ñu toog ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy saytu ci yëngutu ci wàll googu ñu yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Mamor moom Cheikh Mahamadul Fadal mu indi kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Muntaxa jëme ci jullit yi. wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. bokki jullit yépp bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jotle ay kàddu yu bàyyi ko ci kilifa gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatu Cheikh al Xadim ñëpp ñu bokk ñaanal ko mu yàgg fi te wér te li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ko fi suñu kanam ànd ko taalibe yeeg jullit yépp. moo joxe ndigal nañ ñëw fi jottali fi ay kàddu yoo xam ni moo ko daan jottali boppam mu jëm ci njàngum alxuraan mi nga xam ni waa rabitatul madaris alxuraaniya ñoo ko jële woon ci Cheikh Saalihu Mbakke mu digaloon leen ko ñu di ko def at mu jot ba mujj ñu di ko def at mu nekk ñaari yoon ci njëlbeenu muharram ak njëlbeenu rajab te loolee mu jóge woon ci ñi nga xam ne ñoo jiite rabita bi te moo di Serigne Bassirou Mbakke mu Serigne Fallilou ak Serigne Bassirou Mbakke moom sëñ Abibu ak sëñ Xaari Jaxate ñoom ak ñi mu àndal ñëpp ñu jotoon ndigal li ci sëñ Saaliwu mu joxal leen ci ndigal ba ci Cheikh Modou Amin Baara ñu yee salaat ko ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mi fi bàyyi ko bu yàggut radiyallahu taala anhu lépp ñu di ko yeesal waaye teewul loolu lépp nag ñu daan ko ànd ak kilifa gu tedd gi nga xam ni moom la fi suñu borom teg fii mu nekk mu daan leen ci taxaw ci wet yépp daan jottali ndigal li ci làmmeñu boppam tey jii nag bi lépp nekkee ci loxoom mu wax ni nañ ko daan defee nañ ko defee nu raw noona nañ ñëw ubbil waa rabita bi nga xam ni ñoom la ko sëñ Saaliwu tegoon seen loxo kilifa yu baax yi ko wutu woon it daa nañ ci daa ko yeesal tem daa ko ànd ak ñoom la ci ëppit mu daan ko def kon bi mu agsee ci moom mu wax ni da koy gën a yeesal gën koo leeral gën cee gën koo yokk ndax lépp mi ngi ci loxoom dañu tàmbali rek nag suñ noppee bàyyi suñu xaali jaxate na ko sëñ bi daan defee ndax su mosaan wax ba noppi itam da koy joxaat kàddu gi ne ko yéen a jotoon ndigal li na ngeen ko leeral na ngeen ko daan defee ngeen defee ko noonu loola it moo fi nekk ba tey sëriñ bi nee na buñ ko ubbi leen ba noppi ñu bàyyi leen ñoom ñu wax ne na muy doxee lépp dam daan doxee lépp mu ànd ci ak ñoom te daan ko def ci ndigalam ñu def nañ ko daan defee waaw léegi bu loolu weesoo bis bi altine lay doon altine jiinu jëm di fukki fan ak juróom ci weeru rajab fukki fan ak juróom ci weeru rajab mooy moom ci nañu yendoo jàng alxuraan mu di ci woo daare alxuraan yëpp ak jàkka yi ak jumaa yi ak daayira yëpp ak mboolem jullit ci Sénégal yëpp ak mboolem jullit ci àdduna yëpp foo ko waaye dégg te mën caa bokk nga bokk ci def ko bisu alxuraan bisum ñaan ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne amul lu dul moom sëriñ bi wax na ni alxuraan mooy léppam ci lay jiñe ci lay ñoddee ndax ñaari liggéey la am mooy jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi jaamu yàlla gi mooy alxuraan ji liggéeyal yonent bi mooy xasidaam yi ndax moo wax ni isa katabtu aw qaratu jaa ilayya ma yuhaqiqu rajaa kon képp koo xam ne kii bëgg nga ci moom dara sëriñ bi nee na la la war mooy nga fonk ñaar yooyu te moo di jàng alxuraan ak jàng xasaayit yi nga xam ni tagg yonent bi ci nekk ay am daaxa ci nekk ak i salawaat
loolu la waxoon nañ ko soññee altine lay doon fukki fan ak juróom ci weeru rajab bi ñëpp bokk déggandoo ko sëñ Xaalis dina ko gën a leeral. la ca topp moo di dafa wax ni dafa waroon na woote beral woote boppam soññee gi nga xam ne war na koo soññee liggéey yi ci liggéeyu tool yi ngir ñu tàmbali ko na ko kilifa yi daan defee mu wax ni da ko naroon a beral woote boppam waaye bi mu xoolee sëñ bi ak alxuraan ak sëñ bi ak ñaan ak sëñ bi ak jàng xasaayit mu ni kon su ko ci laafee jàpp na ni kon lu mu ci amoon ci rafet njort dana gën a yokk moo tax mu ne ñu yëgle waale ko ci mu xam ne ni bu ñu yendoo jàng alxuraan ci altine ji ba bët seddi talaata mboolem ku war na jublu ci tool yi na nga tàmbali boo ko mënee boo ko mënut fan yu topp nga tàmbali waaye talaata ji daal la bëgg liggéeyu tool yi tàmbali ak su ko defee ñu ñaan ci barke alxuraan gi ñu yendoo ci altine ji lépp lu ñu def ci nawet bi suñu borom def ko nawet bu teel bu tooy bu barkeel te ñu muurloo ko su ko defee ñun tam ñu sàkkul ko ci mboolem ñi doon jàng alxuraan ñu bokk ñaanal ko suñu borom mi nga xam ni dara tawu ko yéen ji mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa am ko ci liggéeyal lislaam am ko ci liggéeyal taalibe yi suñu borom dimbali ko yàggal ko fi ci suñu kanam wéral ko may ko jàmm may ko afiya sotti ay xéewal ci kawam ba lépp lu mu bëgg a def mu yomb ci moom ñoo nañ ko ci fasaale bu baax a baax a baax kon bu ñu yenn jàng alxuraan nee na ci altine ji buy suba saa talaata ji mooy bisub liggéey bi it nag yëmalu ko ci nee na ci mbay mi rek mboolem ku yoroon ab liggéey boo xëyee ci talaata ji na nga fa séenewaat laxasaayu gembuwaat ci liggéey ba ngay liggéey moo xam lu mën a doon te muy lu lay jàppale ci sa jaamu yàlla loo ca fas suñu borom mën na la caa dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa ci barkeb moom mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Tuubaa te mat ko sëkk ñu ngi ñaan suñu borom defal nu jàmm defal nu wér defal nu xéewal ci barkeb moom Cheikh Mountakha barkeb mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yépp ci barkeb jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen balu xaq di leen balaq mel na ne ni ko Serigne Mamor ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal waxe muy ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha loo xam ne da koo jëmale ci mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp te di ko sàkku it ci mbokki jullit yëpp mu bëgg altine fukki fan ak juróom ci weeru rajab bi tolloo ak juróomi fan ci weeru avril ñu maase nañu ko baaxoo woon di defee tuubal suñu borom jégglu ko sàkk ay sarax balonte ak jàng alxuraan tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji ak mbooleem fu jumaa ak jàkka nekk ak barabu dajewukaay ci dëkk bi waaye yaatal ko ci biir réew mi ba bitim réew fépp foo xam ne dongay Sëriñ Tuubaa yi ña nga fa sëriñ bi nee na loolu sant na leen ko ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye it mi ngi koy sàkku ci mbokki jullit yépp di leen ñaan ñu ànd def ko muy bisub toroxlul suñu borom jaamu ko ñaan ko te jaare ko ci li ko gënal ci lu ko dee si ñaane muy alquranul karim nee na kon loolu mi ngi ci gannaaw bu mu ci soññee boppam mu ngi ci soññ jullit yépp tey ñaan suñu borom mu ca yërmandeem ju tedd ja mu dimbale ñu bañ defee ko ni mu ko bëggee mu nangoo ko moom na mu toll ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon loolu ci lay def ab soññee bu baax a baax a baax kilifa yi wax ne kon ci jumaa ji lañ bëgg mu tàmbalee ci bu dee ci dëkk bi waaye it yaatu ci mbooleem barab yi su ko defee ñi nga xam ne ñoo jege ci jumaa ji moo xam Daaru Xudus la wala Sura wala Guy Mbind ba ci li fi jege lépp moom fii ci jumaa ji lañ leen woo ñi ci des nag ne ca barab yi leen gën a jege su dee mbooloo mi it bernde yi nga xam ne ñoom la ñuy def te sëriñ bi waxaale ko ñenn ñu ci nekk wet ga leen gën a jege nañ ko fa yóbbu su ko defee néew doole ya fay ñëw ak ba ca sarax ya sax fenn fu nekk rek ku ne fa nga nekk fa ñu di ko fa dundal la fay ñëw ci sarax ak i bernde néew doole ya fay ñëw ñu jox leen ko loolu sëriñ bi nee na lu ko ëpp solo ci ak ñaan amut mi ngi ciy bàyyiloo xel mbokki taalibe yépp di ci soññee bu baax a baax ñu ciy woo kon mbokki daara yi fu fi waay nekk mu soññee ca taxaw ca xam ne moo fa nekkal rabita bi moo fa nekkal sëriñ bi kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax noonu ko sëriñ Mamor waxe it ci wàllu liggéey bi bi mu nekkee ci xelam tam gis ne waxtu wi it agsi na dafa mel ne moom loolu tawfiixi suñ borom la ju mu yëkk ngir kuy bëgg a liggéey yi far alquran agsi mu ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alquran ba bët set nga xëy jëm ca liggéey ba yaakaar na ne liggéey boobee barkeel lay doon yàlla na ko yàlla def noonu mu ko yaakaare kon liggéey ba it sëñ Mamor leeral na ko mooy jéem a dellu ci tool yi nag yiñ ci jëkk a miin mooy ruuji ak la ca aju waaye ak leneen lu waay di xëyee tamit say tool sëriñ baa ngi ñaan suñu borom def ca barke ci barke bi alxuraan ji nga xam ne ñu ngi koy jàng te yàlla tax di ko teg ci ndigalal Sëriñ Tuubaa kon
kon loolu daal ci lay woo ñëpp ni ko sëñ Mamor waxee nag fuñ ko fii defee ñu jiital ca pas-pas ba ñaanal ko ci moom mii yàgg ak wér ba yéeneem ci liggéeyal sëriñ bi mu def ko ba mu sotti ca leet dara bañ caa manqué ñaanal it sëriñ Tuubaa Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne moo dëddu tam doonoon kilifaam nga te ku ne xam na lam ca waxoon ñu ñaan suñu borom dolli ko ay leer ndax weer wi ni mu nekkee weeru Cheikh Mahamadul Fadil ci Rajab it noonu la nekkee weeru sëriñ Abdullahi borom dër bi ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem way dawlu yëpp ndax wenn araf ci alquran fu ñu ko def te yéen ci jullit yëpp xaj nañ ci waaye kon rawatina nag mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi moom su ko defee fu ñu ciy def ñu fasaaleel ko ca kaamil bu baax a baax a baax a baax ndax ku ne xam na ne newoon na jumaa jàngoogu kaamil baa ngoogu kon ñu fàttali ko waale ko ci kaamil yi fu ñu ko fi man di defee kon daal loolu moom la sëriñ bi di soññee bëgg mbokki taalibe yépp ñu maase ci dénk ko it mbokki jullit yépp ba kenn bañ a des muy ñaan nawet bii ñu jëm nag suñu borom def ko muy nawet bu teel bu tooy te ànd ak jàmm ba lépp sotti te bañ a am ruur fenn te ñu muurloo ko te suñu borom gën a sax taalibe yi ci xiir taalibe yi ci jaamu suñu borom ndax nee na loolu rek mooy dara moo tax ñu indi ñu fi kon ñu ngi sant ñëpp di wax rek altine insha allahu taala fukki fan ak juróom ci weeru rajab dëppoog juróomi fan ci weeru avril kon mooy bis bi insha allahu wasalaamualeykum rahmatullahi wa barakaatu. bokki taalibe yi ndigal laa ngi noonu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa jaar ci rakkam di sëriñ Mamor adib taalibeem di sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal waaye ànd ko ak ay bokki taalibeem muy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lu jëm ci njàngum alquran ak nañ koy jàngalee te muy waa rabita bi ci njiitul sëriñ Bachiru moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Bachiru moom sëriñ Abibu ak sëriñ Xaadi Jaxate ak bokk yi leen di jàppale yépp kon altine la sëriñ boo xam ne daa bëgg jullit yëpp maase àndandoowaat delluwaat ci alquranul karim ja nga xam ne mooy sunu delluwaay ñun jullit yëpp kon sëriñ bi nee na digalu ko ab murit bàyyi ab tijaan digalu ko ab tijaan bàyyi ab xaadir mbooleen koy wax ashhadu an laa ilaha illallah te booy jàng booy julli alquran ngay jàng sëriñ bi nee na bis boobu bu sañoon ñun ñëpp ñu àndiwaat delluwaat ci téereb yàlla boobu waaye sëriñ bi nee na mi nga xam ne talaata ji bu sañoon ñëpp fëggaat seen i dab defaraat seen i ngànnaay delluwaat ca àll ba ngir tàmbaliwaat liggéey ba liggéey bi nag sëriñ bi daa tàmbalee ci ruuj waaye kuy jaay kuy bay kuy commerce lu waaye mën di def rek na nga jàpp ne talaata di da nga koo war a yeesalaat nag fas ko yéene àndaat ak nag sëriñ Muntaxa te yeesal pas-pas ba ak jéem a sellal liggéey ba tàllal suñuy dab sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu borom defal ñu waamew ngëneel woo xam ne wu teel lay doon te ànd ak barke te yàlla yàggal fi sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa yàggal fi mboolem njabootam gii di ko jàppale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li sadinatan bi kun lil janna min daari minan yaatal minna